sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. am na mag mu masa faatu ci njaareem. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu wax ni nañu ma xoolal fu mu toll ci man. ñu ne ko Mbàkke bàyyi na fi aw fos akub lal. sëriñ bi na leen lu bokk ci sama liggéey bi moo tax may wax. ñu ne ko bàyyiwu fi dara lu bokk ci sa liggéey bi. sëriñ bi na leen bu ngeen demee ngeen jaay fas wa seet ku rafet loxo ngeen neexale ko mu bindal ko fukki bayit ak ñaar ci sama xasida yi ngeen moomale kook ñu ko denc. ba loolee amee Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne leen li ma def xanaa jaaxal na leen. ñu ne ko waawaaw Mbàkke. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne leen sama xasida yi lu ci waay bàyyi ginnaawam lu mu niiw niiw bis bu faatoo ba ñu dugal ko ci biir bàmmeelam lu ma gaaw gaaw danaa fekk la war ca moom ñu def ko ba noppi. la shakkaw ni makaatibi lada rabbi junuudan minhu safat xalada. loolu dañuy xamal ne Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo nee na sikkul ne moom ay mbindam ay kuréel lañu fa yàlla subhaanahu wa taala te loolu mooy ay jëmm lañu. ba tey danañu xam ci nettali bi ne xasida jaawartu bil farxaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa saxsaxtu lain daa am darajaay Sëriñ Tuuba Seexul Xadim tudd ko ci ko faatu waaye mboolem xasida yépp ñooy texeel. wallaahu a'lam. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.